asalaamualeykum yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi li ngeen ko gisee ci vidéo yi jàll tey nag ñu ñëw ci jëmm joo xam ni jàmbaar la ci xayra waaye jàmbaar la ci biti xayra muy Serigne Fallou Ndiaye borom xalima gi sëriñu daara di nit ku baax di nit ku yaatu di nit ku social mu war a yëkkati ay kàddu jëmale ko ci mbooleem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci woote bu mag boobu nga xam ni waa association de relais dañ koy woote njiital sëriñ Bassirou Faye ak waa daayira Xidmatul Xaddim njiital sëriñ Modou Wade kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bis bi la 9 mai lay doon ajjuma ndagam soom na yàlla kon ñu déglu sëriñ Fallou Ndiaye mu yëkkati ay kàddoom jëmale ko ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina muhammadin nabiyihim wa ala alihi wa sahabatihi ajmahin mbokk yi jullit yi ñu ngi lay nuyu bu baax te di leen jaare di ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér waaye di ñaanal mboolem kilifa diine yëpp di am mbégte bu baax nag ak kontaante bu baax ci fekk si génn fekk fii ci daara ji tey ngir wax dëgg yàlla di waajal bis bu am solo mooy bis boo xam ne bisu taxaw daara la muy bisu mutuelle de santé boo xam ne dañ koy woote ngir fas yéene taxaw dong daara yi ci am faj te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne nit ki gënal ci yéen mooy ki nga xam ne damay taxaw sama askan kon ñi leen nuyu baax nuyu waa poste bu santé bu xayra ñëpp ci njiital Serigne Bassirou Faye mi nga xam ne ñoo teew ak docteur Abdourahmane Seck di wax nag suñu kàddu en tant que chef de religieux waaye en tant que ku bokk ci parti muy parti bi ñuy wax ànd saxal liggéey soxna Aïda Mbodj ku ne xam ne soxna Aïda Mbodj yéeneem ci daara ak taxawaay ci daara ndax wax dëgg yàlla moom day ndey daara moo xam kokki la moo xam fépp daara jox ñu ngi fay taalub jàng rek soxna Aïda Mbodj loxo mang ca kon ñi ngi woo ñëpp waaye ñi ngi ko ci woo ngir ku ne xam ne taxawaayam ci daara di ko talal loxo bu baax a baax a baax di woo mbooleem képp koo xam yaa ngi dégg suñu kàddu ak foo ko mën déggee ngir nga ñëw ci bis bi nga xam dañ ko woote ngir di ci taxaw daara yi muy social bu ñu taxawee ngir bëgg 1000 donga muy 2 millions yoo xam ne dañ ko bëgg collecte ngir taxaw ci mutuelle de santé yi te ne ngeen ñëwoon fekk suñu fii ci xayra may woo mbooleem képp koo xam ne sama am na jàmm nga wala koo xam ne sama soppe nga wala koo xam ne alxuraan ñor na la waaye di woo mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak soxna Aïda Mbodj ci dëkk bi muy ànd saxal liggéey su ma tuddee Demba Dieng tudd Yacine Diop tudd naa ñëpp waaye di wax ne incha allah ñu fas yéene ko ànd ak yéen lu mu gàtt gàtt ñun bëgg nañoo participer 100 donga lu mu gàtt gàtt ñun suñu jëmi bopp bëgg nañoo jël 100 donga lu mu gàtt gàtt loolu nag dañ ko def ngir lan rek ngir xam ne alxuraan amul lu du moom te yéen lii ngeen def nun ngeen ko defal. ndax sax ngeen ko defal mooy da ngeen ñu fekk suñu métier fekk suñu terrain di ñu jàppale ndax ki naan la kaay ma jàppale la say dongo wala say taalibe ci sam faj kooku mu ngi ñu ànd te ñun wax dëgg yàlla askan rek nu ñor te looy wax dëgg yàlla moo ñor soxna Aïda Mbodj moo ñor ñi nga xam ñoo ne ci réew mi ndax réew mi ku ne xam ne képp leen di jàppale tarfata ayn rek bokk nga ci ñu taxaw réew mi te Sénégal dafa jot nit ñi ubbiwaat seen xel. indiwaat seen xalaat yi xam ne ndaw ñi dañ leen war taxaw te réew moo gis mu développé rek ndaw ñi ak jigéen ñi ñoo ko développé ba tax na kon bu ngeen ñëwee jël ciblé daara ngir di leen taxaw ci am faj loolu jàpp naa képp koo xam ne ab jullit nga war ngaa feex saw ñàkk dugg ca rawatina ngeen woote waat don de sang mooy ñi nga xam ne ne ci hôpital yi te feebar manque deret ngir nit ñi may leen deret loolu yaakaar naa ak jaam yàlla féete ko kaw kon ba tax ñu ngi leen di sant di leen gërëm di tàllal loxo képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha ak foo mën di nekk ñu ngi ñaan nga ñëw participer nag bu ñu ko waxee xalaat sax indi sa xalaat sax ci participation la bokk indi sa xalaat participation la bokk bu ko kenn xeeb benn 1000 francs bi kenn ku ne ku man 1000 francs def 1000 francs ku man lu ko na ko def ndax li tax mooy bu fekkee ne 1000 yooyu ñu koy laaj donc bu dee 1000 francs ku jëlee fukki donga muy 10 000 francs du dara ci participation te bu bëree rek incha allah rabbi mën naa dem ba
liñ ci bëgg lépp ci am ko ndax dañoo am yéene bépp dongab uma xayra waaye Touba rek benn dongab daara boo xam ne léegi ci hôpital di faj di faj loolu moom bëriwul lu dañoo bëgg mu jeex takk te yaakaar naa wax dëgg yàlla waa poste santé Touba yi ngi ciy dox jéego yu am solo kon ñu ngi tàllal ñëpp loxo ñi nga xam ne ay bonne volontaire la ñu jaayante ngir jëmmi yàlla ñëw taxaw te it ni ñëpp génn na ñëpp génn muy ajjuma le 9 mai kon maa ngi wàcc sama kàddu di sant suñu borom bu baax a baax a baax di am mbégte bu baax ci teewaay bi nag wax dëgg yàlla ñun moom incha allah rabbi danañ képp ku ñu xam koo xam ne bëgg na lu baax danañ la woo dina taal loxo may gën a kii waa rek soxna Aïda Mbodj ndax soxna Aïda Mbodj day yaay Sénégal ndax bi réew mi gën a metti la taxawoon nekk yaay Sénégal tey bi ñu tollee fiit wax dëgg réew mépp xam na ne kat mooy seen yaay ndax taxawee na ko waxee na ko jëfe na ko kon mooy maa ngi koy tàllal loxo en tant que kilifa gu ne ci réew mi di liggéey ci réew mi di jàppale ndaw ñi kon maa ngi koy tàllal loxo di ko woo ci social bii ndax kat moom xam naa ko baax social rek ko ñor kon jërë ngeen jëf wàcc suñu kàddu foofu di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaxiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf. kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dégg ngeen Serigne Fallou Ndiaye borom xalima gi ci woote bu am solo bi nga xam ni woote na ko ba noppi njëkk ci boppam njëkk a joxe doo ko soññee kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa association de relais ak waa daayira xidmatul xaddim ñoo koy amal ci hôpitalub Serigne Modou Bousso Dieng bii nekk Xayra mu war a tombeek le 9 mai 2025 kon ñu ngi woo waa quartier bi di woo waa dëkk bi di woo waa biti dëkk bi di woo waa commune bi di woo waa département bi di woo waa région bi di woo waa réew mi di woo waa biti réew mi di woo góor jigéen mag ndaw xarit soppe wëllëre xarit am di jàmm dëkkandoo bàyyiwun kenn bàyyiwun fenn ñun daal na ñëpp ñëw te dugal ci seen loxo ñaar téeméer yomb na boo ma ne am 100 baax na kon góor ak jigéen mag ak ndaw na ñëpp ñëw teg seen loxo ci bërigo bi teg ci mbartal mi mu war a jàll kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi lu ci waay def yal na la alxuraan fay ci barkeb si Ahmadou Bamba wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu